mais parrainage yi moom bu ñu la recalé mooy génn nga ci élection yi moom yaag man ñuy toog ci plateau bi ñoo ci yem man nag élection bi ni ma ko jàppee mooy ñaari camp ñoo taxaw système bi ak anti système bi d'accord fi mu toll nii nag système bay dominé ci candidature c'est-à-dire à un moment donné le challenge de ces élections ah oui parce que les candidatures anti système li ñu doon bëgg mooy buñ sax bokk kenn du bokk ci ñoom képp ku jege Sonko doo bokk waxi naa fekk yi antuwul de antuwul ndax ñaar ñii d'office bii te d'office bii man li ma ci gëm mooy 111 bala la stratégie politique bi nga xamante ne Ousmane Sonko élaboré woon na ko ba à un certain moment donné mu bàyyi la candidature de Bassirou Diomaye Faye ci parrainage loolu dafa l'objectif c'était que mu retenir toutes les potentialités électorales de Pastef ci seen camp ci 111 bi léegi nag après 111 bi day paas di paas gars yi mais yow xamoo numéro Cheikh Tidiane Dièye ñu ne la gars yi moom dafa mel ni xam nañ ko ñu ngi naan 116 mais man wax dëgg yàlla xaw ma ko jàpp effectivement ils ont raison 116 yëpp man talu non dëgg la wax nañ dëgg 116 bi la woon mais 116 bi ni 111 bi mel 111 bi moom moo retenir moom moo wàccee bal bi war a centré gars yi parce que Cheikh Tidiane Dièye daf ne la woon bàyyi na candidature am bëggatul woon nekk candidat dafa renoncer à sa candidature pour soutenir celle de Ousmane Sonko ba muy dëggal candidature am mooy ba mu génnee Cap Manuel daa génn Cap Manuel avancé 116 bi waaw moom daa génn rek avancé def déclaration ne la bokkaat na ci course bi dama bokk ci présidentielle kon nag xamal ne Cheikh lu mu la wax Sonko la ko wax moo tax ma ne la woon bëgg bëre la bañ bëre fu mu sori ak dans tous les sens gars yi ñoom ñooy xool kan lañ ci bëgg a bëreel waaye mais di nga bëri moom maanaam Ousmane Sonko l'esprit Ousmane Sonko dans ces élections là da leen dépassé nee naa la maanaam ñoom ba ñuy xeex ak Ousmane Sonko dañoo tàmbali xeex di kërti ba sonn ba jeexal tàkk fekk combat ba jeex na ñoom balaa ñoo commencé Ousmane Sonko bi mu éveiller les consciences dugal ci bopp sénégalais yi ne leen li ñu plombé suñu développement c'est le système qui nous gouverne au-delà de sa personne Ousmane Sonko institut personnel mu fexe ba transmettre cette idéologie ci une masse critique de citoyens ba tax na actuellement là on ne peut plus mënatoo contourner système bi nga xamante ne Ousmane Sonko samp na ko donc quel que soit alpha nga yóbbu ko au fond de la cellule nga invalider institut personnel nga def lu la neex teewut ne Ousmane Sonko da ngay bëre ak moom fu mu mënti ne imaginer Diomaye tamit nii lay demee de Diomaye